بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطل وارزقنا اجتنابه ولا تجعله ملتبس علينا فندل واجعلنا للمتقين إماما. ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa taala di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaan buur bi yàlla mu kattanal ñu may ñu wér ba ñu woor weer bi ci jàmm. di ñaan subhanahu wa taala képp ku am aajo yal na yàlla faj aajo bi, képp ku wéradi yal na ko yàlla saafara, wala nga am mbokk mu wéradi yal na ko yàlla saafara. waaye tamit di ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu way dawla yi yal na leen yàlla yërëm te sambaxtal yërmande ci ñoom. tey mu war a nekk suñu bind ñaareel mu ñuy waxtaanal nginilu koor, soloy koor. من عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله الصوم لي وأنا أجزي به يدع شهوته وأكله وشربه من أجلي والصوم جنة وللصائم فرحتان فرحة حين يفطر وفرحة حين يلقى ربه ولخلوق فم الصائم الطيب عند الله من ريح مسك. رواه البخاري. أبي هريرة من يونتي صلى الله عليه وسلم نينا يقول الله سنو بروم دفنه الصوم لي كور سماو كور له koor sama koor la wa ana ajizi bihi man maa koy fayal sama bopp yada'u shahwatuhu wa akluhu wa shurbah min ajli sama jaam daa bàyyi bànneexam bàyyi lekk bàyyi naan ngir man wa sawmu junnatun wa lisaa'imu farxataani mu ne koor pàkk la, baaraas la buy dox sa digganteeg safara, te kiy woor am na ñaari mbégte. farhatun xiina yuftir, mbégte bu njëkk bi mooy su demee bay dog, wa farhatun xiina yalqa rabbah, ak beneen mbégte bi mooy saay bu dajee ak boroomam. wala xuluufu fam الصائم الطيب عند الله من ريح المسك. mu ne xetu gémmiñu ki woor moo gënal yàlla, moo gën a teey ci yàlla, moo gën a neex ci yàlla parfum wu misk. muy xadis bu am solo mbokk. suñu boroom subhanahu wa taala nee na julli yeneen jaamu yàlla yi yooyu soo ko defee sa bopp nga ko defal, waaye woor sama koor la, man sa boroom maa la koy fayal yow sa jaam. dum la yebal ci kenn mu fay la, dum la bindal chèque ñu fay la, dum la booleeg secrétaire bi ñu fay la, dum la booleeg boroom bitig bi mu fay la, waaye boobu man maay fayal sama bopp jaamam. suñu boroom subhanahu wa taala moo koy wax. mu ne li ko waral sama jaam daa bàyyi bànneex, bàyyi lekk ak naan ngir man. bàyyi na jëw, bàyyi na lido, bàyyi na lépp loo xam ne bànneex la lu koy yàqal, lu mun a wàññi tuyaaba kooram ngir man. koor mu ne koor day dox sa digganteeg safara, te koor ñaari mbégte moo ci am.
soo wooree bay dog ni ngay yàkkamtee dog mbégte bi ngay am ak mbégte bi nga xam ne saay boo dajee sa borom te boobu moo nekk mbégte bu rëy mooy dëgg-dëgg mbégte bi borom bi mu ne gémmiñu ku woor moo gën a neex ci man parfum wu misk kon kii woor am na jaamu yàlla bu rëy boo xam ne moo ngi koy def di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy woor ak suñuy jaamu yàlla haza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima bismillahi arrahmani arrahim